yow kilifa nga mag nga kilifa nga am na loo xam ne tey boo ko dugalee ci bopp jeunesse bi mu war cee sànkoo ci diine loolu responsabilité ci plateau lu ma neex wax ci diine ji bu la neexee ba bul woor joxel 200 000 ñaari jay na ba sàmba daje nañu moom maa ko wax te yàlla ko wax it teew mënoo weddi fu ko yàlla wax ban aaya ban aaya ban aaya comme xaw ma laay rek comme xam nga ko bàyyi ko xaw ma ko moo tax ma taay bi kon nag bàyyi li ñoom ñu wax ko non non xoolal Sénégal yëpp ñoom ñuy déglu dama ni Sénégal yëpp ñoo ñuy déglu waaye comme xamul saafara weeru ko saafara bi su ko ban aaya la ko yàlla wax d'accord bismillah continue non du ma continuer ok ban aaya la dama ne Baqara Fatiha Baqara yow ci sa bopp ba minal jinnati wal naasi doo fa fekk masala bii nga wax loolu dama bëgg te dafa war a leer parce que am na ci sànq te yow kilifa nga mag nga tàng day tàng war a sedd day sedd borom bi moo bind safara te nee na la am jahannama minal jinnati wal naasi ajmain gis nga jigéen ñi ku ciy def bopp neen ba dem suñu borom di nga ko xoolaat de di nga am problème bu sérieux bu ku ci mbuuru bu saw yaram ba ñu dugal la bàmmeel sérieux problème ngay am te loolu nekkul lu ñuy làmbatu lu am la l'islam bi dafa am foo xam dafa war a tàng day tàng foo war a sedd day sedd kenn moomu ko Baye Ahmed moomu ko ba di ko tàngal ak seddal keneen ko dul moom moomu ko fi war a tàng nañ ko tàngal fi war a sedd ñu seddal ku jaamu yàlla da ngay dee tàbbi sa war a ku jaamu yàlla nangul yàlla nga dee lu bees tak innal hayata qalilatun ladhatuha